Kon pareguñ ci Mama Fane ndaxte ñoom du alxuraan bi rek ak hadis bi am nañu français incha allah. Masya Allah, Bamba Ibrahim Nyan, Ibrahim Nyan, Ibrahim Alasan Cissé moo ñu topp. Alasan Cissé après Mountaga ñu préparé Masya Allah. Ibrahim yaa ñuy tari suratul Ikhlas qul huwallahu ahad. Takbir. Ibrahim Ndiaye jazakallah khairan. Alasan Cissé moo taxaw Mountaga après Alassane comme ni ko préparé bu ñëw Mountaga ñëw après Adim Mbodj bu préparé kon Mountaga moo taxaw moo ñuy tari Qul huwallahu ahad ak ñaan soo génne kër. Masya Allah, takbir, takbir. Ñu dem ci Aji Mbodj. Alassane Cissé ñëwul woon na Aji Mbodj. Masya Allah, takbir, takbir. Masya Allah, mbokk yi bu leen fàtte nag xale yi ndaw yi nga xam ne si jànguwaat rek la ñu toll ñu dem ci suñu ñaar borom ñaari sant yooyu. Janya kay.
Daba ba tamit dañ ko préparé. Jaan moo ñuy wax ñaan sooy nelaw. Jangan wax nañu sooy tëdd nelaw li ngay wax de mooy bismika allahumma amutu wa ahya. Daba ba mu ñëw tarit ñu iza jaa nasrullah. Daba ba bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah, dapat yang iza jaa nasrullah no ñu ko tari. Iza jaa Masyaallah. Dapat pakai kuma ci yow de daba ba. Daba yaa ñu jàngal ñu hadis la yadkhulul jannata. Takbir. Daba ba pare buñ ci moom de mu ñëw ci français bi waaye nag nee na rambaaj dugg àjjana. Dawa, il y a combien de jours dans la semaine? Il y a 7 jours dans la semaine. Lundi, mardi, mercredi, vendredi, samedi, dimanche. Très bien. Masyaallah. Takbir. Oh, Daba jazakillahu khairan. Kon ñu dem ci soxna Jama Ndour. Masyaallah soxna moo ñu wax tegginu lekk su may lekk. Soxna Jama, mun nga ma wax dama bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam damay jàng histoire mun nga ma ko wax ci français. J'aime le prophète sallallahu alayhi wa sallam. C'est pour la bonne histoire. Masha Allah, lan la jàngee ci histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jàngee nañ ci histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu tudd Mohamed, papa mi tudd Abdallah,
Takbir. Takbir. Soxna Jamal dulu. Oh, Masya Allah. Mam Bousso Sarr. Mam Bousso. Soxna Jamal moom toj na bi moom. Masya Allah. Mam Bousso yaa ngi tari Qul Huwallahu Ahad. Aminata Seck moo ci Maymuna Ba. Qul Huwallahu Ahad. Kooku moo nekkoon maam. Isa jaa nasrullah wal fathu wa ra'aytan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja wasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Masyaallah. Moo ñuy wax waaw dugg xalaat sooy dugg tuwaare. Sumay dugg sambil kesal mata kecama awak bismillah Allahumma innal kursi wal mabais Jangan kamu sudah lah. Masya Allah. Takbir. Aminata Seck. Maymuna Ba moo ci tegu. Maymuna moo ñu jàngal tabbat yada. Masya Allah. Mau ñu jàngal hadis az-zulmu zulmatun yawmal qiyamah. Masya Allah, takbir. Maymuna Ba jàmbaar la de ñu woo Mama Fatou Ngom. Mama Fatou Ngom Maye Jawara préparé ak Mama Fatou Diassé. Mama Fatou Ngom moo ñuy tari suratul Fatiha.
janggal hadis al muslim pare yunde man faatu janggal hadis al muslim Bagi liggéey la de defe naa ñaata Allah la ak yu néew tari ci Faatiha bu leer am na ñu doon tàllal micro ci Faatiha moom mu xelam de ci demagul fenn masha Allah Maye Jawara yaa ngi jàngal suratul Masal tabbat yadaa bismillahir rahmanir rahim janggal hadis man samata la begitu man samata oh hadis bukat man samata naja ku noppi texe ku noppi ci la warul wax Masya Allah. Amna français. Mama Fatou mo ñu jang lay bokkulul jannata jërëjëf Allah la fay leen jazakumullah
Fatou waxal bu baax waa ji dégg la wax bu baax Mama Fatou Masyaallah takbir Mama Fatou ya masyaallah ñu dem ci Aïssatou Diagne ñu préparé Ndeye Seydou Cissé ak Penda Sall Aïssatou Diagne Ndeye Seydou Cissé bu jege wala Penda Sall xam naa desee nañ ñetti élèves rek inshallah pour section yi pare ko defee ñu joxe kàddu rek ñu tuwaat ci beneen inshallah li mooy Aïssatou Seyda Aïssatou ñëw na yóbbu ko micro bi mu jàngal ñu suratul Fatiha Fatiha rek suratul Fatiha hadis moo ñu wax su dugg duus lan lay wax su dugg duus Masya Allah, Aïssatou nee na sëriñ bu duus tànk càmmoñ lay jiital wax bismillah allahumma Masya Allah moo ñuy wax sooy tëdd Takbir, takbir. Wallahu ahad.
Masha Allah. Takbir. Aminata Kodou Fall ñu tari Fatiha bu leer boobu ak sooy nelaw li ngay wax Masha Allah. Mbokk yi xam ngeen Kodou Fall Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Masha Allah. Azim Zulma. Masha Allah. Nina kenn benn élève moo ci des. Asiyatu Diallo. Asiyatu Diallo. Asiyatu Diallo Diri. Ñaaru nelaw la ñu wax. Sumay nelaw dan mewah. Bismikallahumma amudu wa ahya. Limbogenewu. Masha Allah. Nee na wax lii kon ñu sàkku ñëpp ñu gën a dalaat ñu noppi rawatina ñi nekk ak xale yi ñu dalal leen parents yi ñëw ñoo xam ne bés bi bésu xale yi kon nañu dal bu ñu noppee rek incha allah affaire yi gis day neex ndaxte xale yi dafa am message bu ñu bëgg a joxe kon ñu dem ci waa tere petite section mooy ñu gën a ndaw ñoom ñaari groupe rek lañ leen di defal. Salaamaaleykum. Seyda Adama Diallo jege incha allah Seyda Adama Diallo jege ànd ak xale yi. Buñu bi su ngeen ko wàññi woon rek mu neex xale yi si gannaaw buñu bi suñu noppee rek mu neex incha allah xale yi si gannaaw wax leen
allo. Anyway,